ko chamure la sumba gore la la fajare ko deni na di wodo Bébé Saloum may dugg si noonu dindaa naan ndeysaan doomu Caaroy jàngook ànd ak gaynde yi Bébé Saloum mu ngi téye benn leket si loxo ba kii war a bëri lebit moo dajeeg Franc ànd ak xale boobu nga xamante ne nii waaw ndeysaan Bébé Saloum mu ngi bis xorom si di ñëw si géew gi ndeysaan kii moo war a bëri ak lebit ak Franc xale parcelle ba Bébé Saloum daw na njaaj ña ndeysaan ndaana xale bi ngeen gis moo bëreeg Ama Baldé xale bi ngeen gis moo bëreeg Moussa Ndoye xale bi ngeen gis laa ilaha illallah ànd ak gaynde yi Bébé Saloum a ngoog yor la ket gi di daw naa leen nii lay demee fii si Mak TV xale bi ngeen gis moo war a bëreeg Franc su ngeen nuyu naa la. fay naa la ma teewaay tey fii lan la tey teewaay bi tey. non Bébé Saloum sama xarit di sama grand di sama lépp di ma conseillé ci lépp mu xewle bisam ma ñëw si di ñaan yàlla may ko ndam parce que daanaan la. ñooy seetee combat Bébé Saloum ak mooy Franc ñëpp dañoo jox favori bi Franc. mais Franc dañ ko joxee favori parce que si mbapat bi la nekk rek parce que mbapat bi yomb na booy lay nekk di buuxanteeg booy ba booy génn rek mais bu dee Bébé Saloum ñi mu daan ci làmb Franc daanu leen. Mare maa ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaar bu baax. tey teewaay bi tey lan la tey fii ko Bébé Saloum ak Franc di bëre nga ñëw tey si open presse Bébé Saloum. waaw suñu teewaay tey maanaam warul jaaxal kenn quoi ndax ñun fii lañ bokk man fii laa njëkk a taxee sër igiri bii nii waaw kon tey bu fekkente ne yàlla dafa dogal ñu xewle dañuy def teew Bébé Saloum suñu grand la xam nga waaw jiitu ñu si lamb ëpp ñu expérience si lamb bu xewlee dañuy def teew daal. sant suma ñaari waajur di yërëm suma nday di ko ñaanal boo ko nekk yàlla na ko yàlla xare àjjana moom ak yaayam fay fekk ak yam fa fekk yëpp di ñaanal suma sëriñ Abdoul Karim Mbacke naar moom awa suñu naar ba ca Ndindi yàlla na fi yàgg te wér naan onsu billah bismillah inna waliyu yàlla jërëjëfe borom Touba Jaw la kenn maam Seram Fall maa ngi nuyu kulluum tiis wi gaa yi tiit ni dugg na fi yàlla na ko sama borom wàññi moom mi am kattan yàlla na yàlla wàññi njàqare yëpp def ci gaal gi jàmm ndax Sénégal kat mooy sunu gaal yàlla ñu sama borom boole wattu defal ñu tawfeex ak taysiir ci doole mag ñu baax ñu fi ne ci barkeb Sëñ Bamba waaw. Bébé Saloum fa mu tolloon ci làmb Bébé Saloum kenn dootu ko présenté ci làmb mën nañ wax ne promoteur yi mag yi fi nekkoon yëpp te jamono ji ñu bëri gisatuñ leen Bébé Saloum jaar na ci ay loxoom Franc ñëw. tey ngeen war a daje combat bi fan la toll ci yow ak ki nga xamante ni moom mooy adversaire bi. waaw adversaire bi day mbër la ko mbëri rek tey suma xol dafa sedd na ma gëstu gis sama nawle yëpp gis Mame Balla mi nga xam ne moomu njëkk a takkal seer gis ay Naaru Sogas ay Double Tyson ay Cité bu Kaolack ay Armée ay Marley xam nga ay Général Malika ay Guy 95 ñëpp ñëwal ma ay xam nga ay Uña ay Kona. ñoom ñëpp ñu ñëwal ma ay Aline Seyde ñëpp ñëw di xam nga loolu daw sama yaram sama ñoom rak dara ma ñoom Pape Thiam ñoom doomu jàmbur waa Malika Diop ñoom Jams xam nga ñoom sëñ Naar ñoom Mbaye Sène ay ñoom Baye Baaxe ñoom ñëpp jóg loolu daw sama yaram loolu vraiment waaw bis bi daal am na fu ma toll ndax daw na sama yaram loolu vraiment. Bébé Saloum mën na bëreeg Garga Mbossé Bébé Saloum mën na bëreeg Moussa Ndoye guy gi poids ba mu indi woon tey ñu Bébé Saloum mel na ko wàññi poids si diggante xale bi nga Franc ñëpp xam nañu actuellement yokk na trop lan moo tax nga bëgg indi poids bi si combat bi. waaw xëy na nii la mënoon demee rek parce que nit la rek moment bi muy nekk ci poids ak moment bi muy wàcc ci poids yëpp nit la rek xëy na lamb jee laaj loolu rek xëy na ñu jàpp ni loolu la rek waaw. Bébé Saloum tukkoon dem États-Unis da nga jàngoon xam xeex wala da nga am leneen loo jàngee leneen lu bokk suñu bëri.
waaw demoon naa fa ngir benn projet daal waaw comme projet laa fa demoon nag jarul yaatal lamb ji daal laa tal fi mu toll nii di ñaan dimanche yàlla may Franc jàmm may ko ay mbokkam may ko ñi koy ñaanal may ko ñi may ñaanal may ko sama mbokk ñu bëree yàlla may ma ndam ma daan ko loolu rek laa bëgg. ñu naan combat de relance la pour Bébé Saloum. dañoo xamut ku bëre 22 combats bi mooy 23 ñu naan relance ma bëre ñu gën a riis Franc. relance boo ko déggee mën nañu wax ne sa place nekkul woon fii bu doon démb doo bëreeg Franc. samay moroom ma ragal te ma dégg grand contre petit ndaxam ñamoon naa ko sax nag defoon naa ko fi defoon na ko fi parce que booy fi danger yëpp maa leen jël mbër yi dama ma daan mbër yi dem laa daan waaw kon booy Franc yéen a koo teg fenn fii di toog ci der bi di jëw yàpp man sañu ma ko chaque jour man leen nit du toog ci der di jëw yàpp suñ borom moom suba li ñu def bu antoo moom la neex sama kàddu gi bu daanoo sans borom la soob kon nañ bàyyi suñ borom ca ndogalam lay am yàlla def na ko muy ndam ta man la ko jox laa gëm te yàlla na ko yàlla def ci doole Seydina Mohamed loolu rek laa gëm li nit ñi wax amul solo parce que nag nit ñi moom li ñu gisee rek la ñuy waxee man dama naan aw ma noonu non comprendre laa am maa ngi excusé wu ñaari excuse-moi waa àdduna xamee wuñ ma kàddu gu dëgër te keroog meroon naa ba waxee noo xam ne erreur de communication la sama diggante ak sama rakk jamaïcain ma koy jégalu di ko jégalu waa àdduna yëpp waaw di jégalu ñëpp nag ci loolu noonu di jégalu Babacar mi yaakaaroon ne bi ma nee micro central moom laay waxal maa ngi koy jégalu taxaw may wax ki tax may wax bis bu ñu waree wax dinañ xam ne moom moo tax may wax waaw taxaw may wax grand frère yow nit ku baax nga jamaïcain suma rakk nga erreur de communication la woon trouvé nañ terrain d'entente ok li des mooy waa àdduna comme xamee woo leen ma kàddu gu dëgër maa ngi leen di jégalu loolu noonu ngeen jotoon dégg ci YouTube bi loolu la wax. combat bi amul benn risque pour Bébé Saloum. Sénégal ñu fi dàq bëri ci laa bokk dara du risque ci man beneen bi may Baye Fall pire nag aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal one hand su ma ko doonee defe naa ne maa mën waa Sénégal one hand képp loolu laa gëm man gëm-gëm man su ma dama xale ji mukk di gëm leneen négatif non positif rek li ma gëm daal mooy dimanche bu arbitre soufflé dinaa def li ma xam pour yàlla may ma ndam te bu fekkee jom ak ngoro koy maye du ma ko ñàkk barke Baye Karim Mbacke Fallilou. waa Kaolack nag aw ma seen fay ndax gis nga Malick dafa ñëw takk gaynde ñoom Baye Ndaw ñoom Siteu ñoom Tyson bu kaw Tyson ñëpp a ñëw Double Tyson ñoom ñëpp a ñëw waa Kaolack te gis nga suba dañuy takk ay biis ñëw yeneen supporters yi kon ñooñu aw ma seen fay waa Thiaroye mention spéciale waa Malika pare gis nga booy sama ginnaaw yëpp. waa Malika dama keroog ku ci nekk ne yow nga wax ne ko tegal sa reliquat pour ñu xeex combat bi première mi-temps. waaw ay mbokkam duñ ko digal bi ma xëyee laaj sama ménagère ndax signé nañ ko dana ma déedéet ma woowaat ko ne ko sëru mu ma naa man ko woo leen ni leen buñ bëggee ñu simple amul dóorante. buñ bëggee ñoom ñu simple amul dóorante. damaa bëgg woon waa àdduna ngi leen moo muy gisé bay gisé ku xamul di nga fa naan nam téye pour atte ñaar champion ci mbapat ban spectacle la fi daan ci mbapat yan qualité nit la daan yu tolloog man taay bi ma am xeetu bëre yi ma fi def escalade ma fi def ndax fanaa bëree gum naa ku mel noonu bu ngeen di wax te yàlla tax di leen sóoraale loolu mais dañoo gisee li nga xamante ne lim dund ak dee fàtte xaj foofu ma laa démb ak tey mais dañoo gis lim compétir dafa bari saison bi ñu xool nga xaw a gëj a tuuti bëre man ak gars yi bari jox favori mu nga xam ne mooy Franc. waaw garaawul na compétir amul solo waaye maa ngi ñaan yàlla ndam man mi compétirul maa ngi ñaan yàlla ndam. Bébé Saloum maa ngi lay nuyu jiitu na bu Wassare Lamb. waaw dafa am benn seetlu bu ñu gis sa diggante ak Franc muy ñëw muy ñëw jàkkaarloo wala signature bi ngeen am day sol blouson yow doo sol blouson lan moo waral sa ñàkk sol blouson boobu ci combat bi. waaw waxoon naa ko léegi ci man ak suma rakk jamaïcain erreur de communication la woon jeex na erreur de communication la woon. devant public laa waxee ni maa ngi koy jéggal waa àdduna ndax am na ci ñoo xam ne nu leen neex ndax am na ñett ñu ko sopp am kenn ku ma sopp su ma meree ñu kooku mer la ma moom bu meree ñooñu mer la ko moo tax loolu xajul ci Sénégal ñu ni neen la te ñoo bokk Saalum man ak moom waaw erreur la woon lijjanti nañ ko erreur de communication la rek. beneen question bi Franc nee na da ngaa dugg passé daan magan Garga Mbossé te tey ngay mujjee dugg passé ban message nga am boo xamante ne yaa ngi ko koy lancé. parcelle ñetti top 5 laa fa am boo bëggee ma limal la ko. kan ak kan. Khadim Gadiaga top 5 laa ko yóbbu. Birahim de top 5 laa ko yóbbu. Garga Mbossé top 5 laa ko yóbbu. Franc ci kattanu yàlla top 5 la jëm. top 5 la jëm. loolu daal leer Bébé mooy Bébé Saloum ñuy xool ngeen bëri stade national muy stade yoo xamante ne ci wàllu mobilisation waaw top 5 bi nga war a yóbbu. Franc jeexee moo loo des. moo nar a doy waar. waaw gëm-gëm la damaa gëm
tawhid laa am gëm ni dama koy daan yóbbu ko top 5. noonu la demee nag lan ko def yëpp nga ko bëgg a defaat. parcelle daal dama leen a yab teg sama chaise ci biir entrée bi. Franc nekk xale nekk ci yoon di compétir mën nañ ne daaw compétir woon est-ce que dina la arranger ak ni mu diisee mu nekk ndaama li nga xamante ne dafa dëju te diis macha allah est-ce que dina la arranger Bébé Saloum est-ce que nekkoo di nax say supporters. waaw xanaa kon yéen bu dee maa mag Franc kon na ma non dama ne moom xale lañ ko mën a wax xale lañ ko mën a wax bu fekkee damaa nekk mag muy sonal Sénégal na ma coronavirus bi jël noppal waa Sénégal bu dee damaa nekk mag bu tax ñu naan Franc sa mag bu fay Franc dama ko mën a magee nit Franc ni nag tofam laa ko magee rek su dee maa ko mag di toog tofam lañ te beneen bi mooy góor boo ko taxaw boo ko ñamul bu ko yeb de ziar nañ la maa ko leen de dañu gis ne bu soo bëri arène nationale te dañu wax ne arène nationale dafa bëri suuf sa entraînement ba dafa ah man day ci suuf laa dëkk géej laa yeewoo balika ca beeñ ba laa yeewoo ragaluma lool de en tout cas bu leen neexee ñu toxal làmb ji arène nationale yóbbu ko biir parcelle kër bu leen neex ñu soufflé kër Mawlo ñii may waxee ak yow na ma waa parcelle bi ma gis ak kóolute bi ma gis assurance bi ma gis si Bébé Saloum man loolu dafa ma yéem. musul dañ ci man lii rek moom laay deyaale ndax nag du yàgg dara ma bàyyi làmb maa leen ko dee tey du yàgg dara. Bébé Saloum ñaata defal nànk li mu wax dafa am solo. jërut may lim at yi waaye xam naa ni Baye Karim Mbacke Fallou lay jël seere yi du yàgg dara ma bàyyi làmb. dégg fi ak déwén. ci làmb ji laa bëggoon a bàyyi làmb ñu tere ma ñu ni ma bul wax loolu kon naa leen ko junj bu may bàyyi bu mu leen bett. lan moo tax nga bëgg a bàyyi. lambi Sénégal dama cee gis lu ma xamul ku ma am nday ku ma amul nday bi moo ma métti beneen bi mooy dañ ñoo nawlawul ñun mbëri te mbaam gàtt na lool waaye ci jur gi la promoteur bi bu mbër mi amut du doon promoteur ménager bi bu mbër mi amul du doon ménager yéen ñii li ngeen di def bu ma waxul loon du ngeen ko wane lan moo tax CNG lan moo tax mu bëgg ñoo jël moom ñu noot ñu takk ñu ñuy def gileem di ñu yës ñun ay nawleem lañ ñun waa CNG seeni nawle lañ seeni doom lañ nañ ñuy fàttaliku jaay pepp du tey wàññi sa bénéfice bu saison jeexee ñi ñuy woon nañ ñu ci boole na fa ndoog ñun noccee ndoog ñun ndax bu làmb riiree mbër ko waral bàyyi nañ daa bàyyi mbëriñ def baadoola comme dañ maa nar a def baadoola nag te kenn gënuma ma bàyyi leen seen làmb ji te doon buur nit ñëpp bu may tàggoo mooy naaru maam aw fa yàlla na fi yàgg tëwër sëñ Abdou Karim Mbacke naar bu ca Ndindi yàlla na fi yàgg tëwër Serigne Sidi Mbacke alxuraan yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér borom jàmm gën sëñ Babacar Mbacke mu kaburo yàlla na fi yàgg tëwër sëñ Bassirou Kane maa ngi koy ziar Baye Fall ca Fatick maa ngi koy ziar Serigne Saliou Mbour Serigne Saliou Jaxaay maa ngi leen di nuyu autorité yëpp nag rawatina suma mag Baara Gaye suma kilifa suma xarit docteur Macoumba Diouf maire de Latmingué defaral na ma ay tiset jàpp ci yaa ngi dégg madame Ndiaye maa ngi koy ziar Yoro Diop booy Diop Yoro daa bàyyi ay soxnaam ànd ak man fu ma dugg mu dugg fa fu ma tëdd mu tëdd fa xaalisam xelam pexeem dara fekkewu ko dama koy yërëm sax daa jeex tàkk Yoro ma koy ziar bu baax sama fans club bi nekk Malika ñu ngi waaj bi nekk Thiaré aw ma seen fay waaw maa ngi nuyu ñëpp di woo ñëpp nañ ñëw arène nationale def lañ nii noonu Serigne Bassirou ca Thiès maa ngi koy ziar na ñëpp teel a ñëw ma def lim miin ci man suul tànk yi ràcc ñeme jam-jam yi coow lu jeex. Bébé Saloum Pël am na dara question mu lancé mooy li ngay communiqué est-ce que ni ko jëfee jour ci. Bébé Saloum de lu mu mës a wax jéem na koo jëf Bébé Saloum amul tànk ginnaaw combat man ak Franc sama tànk bu fekki morom ba. sa combat daf may fàttali sa contre yaa Garga Mbossé. bi may daan Garga moo gën a dangereux Franc da dama ko duma yóbbu ko top 5. li ma la mën a xamal ba xamal ko daal mooy làmb ju neex lay doon lu mu indi nag bëgg na. damay kii di promoteur boo xamante ne nii xam naa ne stade international gis ñëpp ñu toll si wàllu mobilisation pour par exemple supporters yi nga xamante ne tey bu ñuy dem stade ba tey Bébé Saloum nu muy waajale fii moom ko ñam. waaw ñu ngi mobiliser bu baax nag Jamaïcain xale la ndeysaan di ko ñaanal jàmm ak tawféex yàlla defal ko jàmm bu baax a baax parce que tamit am jom moo waral muy tëgg ay làmb yaa ngi dégg ñu ngi koy ñaanal jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm ba mu sotti yàlla na ko yàlla aar ni mu aaree ñàmb ci suuf ba max lekk ko ndax xale bu am jom la tëgg bis bu rëy ndax sama combat ak Franc defe naa ni Sénégal ñu toll moo fi nekk actualité waaw kon dañ koy ñaanal yàlla na bis bi egg ci jàmm ak salaam que le maire gagne yàlla may ma ndam ci Franc. ngeen bëri le 8 mars jour fête jigéen ñi. boo dugaatee foofu damay xabtalu de jour anniversaire jàpp yaay buur daan ma doon dëmm ma koy gënal dama bëgg suma soxna lool
ndax daf maa respecté ndax damay Baay Faal ku ne di ma ñëwal du dax kenn du beddiku kenn te nee na du sama soxna sama taaw bu jigéen man amaguma soxna kon kooku bis boobu bu dee anniversaire am ma war cee jongante te lii mars nag Amina sama goro boobu mars laa ko la juddu daaw jéeg jatli mars laa ko daan mois de mars day mars man le 8 daal yàlla na yàlla witti njëriñ teg sama loxo. gati o to chambure